bu doon ñépp ci téere yi lañuy yem àdduna tukki xaqaayiq yi ñett la alxaqaayiqu rabbaniya ci la yàlla sédd yonent yi bu dee ci xeetu muhammad alxaqaayiqu almuhammadiya ci la yonent bi sédd axtaab bu ko defee nag bépp xutb boo dëkkal walla bépp waliyu boo dëkkal am na li mu jànganoog yow ci téere bi am na lu mu ca xam loo xamul te ba addunay tukki doo ko xam loolu kenn du ko weddi maa ngi ko wax ak sama mbokk boo xam ni ëpp na di mbokk sama wóllëre la te man taalibe Muhammad la moom taalibe Moussa la parce que yahudi la mu ni ma Cheikh Seydi El Hadji Omarul Fouti est-ce que mënul woon am résultat bu day na bi mu am te coono bi mu daj du ko ci fekk ma ne ko mën na nekk waaye ci charte bi mooy fekk xaqiqa teguwul ci kaw jihaad ma ni ko parce que téere yi du ko jàngal xaqaayiq yi ñoo koy jàngal bu fekkee xaqiqam dafa tegu ci kaw jihaad bu jihaadul du dem ma ni ko te ku ko xam-xam ni du fo parce que benn góor yàlla jox ko ci baatin lu day na li mu jox Cheikh El Hadji Omar mu jàng ci téere lu benn doomu soxna dootul jàng muy ñaari cër mu am fit woo xam ni benn xarekat dootul am fit wu ni toll muy ñett mu am ci wërsëg loo xam ni xamatul fu mu koy def kooku su toppee àll bi di jihaad c'est que xaqiqam dafa tegu ci kaw jihaad bu ko deful du dem mais loolu ñoom ñoo koy xam waaye ñi ci mbedd mi duñ leen àtte mënuñu leen àtte loolu rekk la kenn du ko nekk ak sa xaqiqa am na bés ma dem Louga seeti Cerno Muntaga Taha Sëriñ Babacar yabal ma fa ma agsi toog maa ngi ñaq ma ni ko góor gi tey dafa mbooyo mu ni ma bu ko waxati mukk mu ni ma sa maam Cheikh El Hadji Omarul Fouti daan nañu ko encercler ñetti weer yi mbooyo ba dootul am lu mu naan te mësu ko tawat moom itam daan na encercler ay nit nangami weer du bouger ndax bañ leen a may fu ñu jaar dem ba ndox mu naan dootu ko am te mësu ko tawat kon nag yow voiture rekk nga jóge ci Tiwaawan ba fii di tawat tàngaay yaa ngi tas sama yaakaar
te wax na dëgg góor lu muy tawat góor lu muy tawat sañu ko jigéen lu muy tawat ndax moo jur góor sañu ko lu nit di tawat sañu ko waaw loolu moo tax ndeysaan am na bés ñu ne ko Cerno Cheikh El Hadj Omarul Fouti ñu ne ko Cerno ci jihaad bi ñeenti téeméeri xale lu góor dee nañ ci te ku ci ne wattu nga alxuraan ma dikk سيدي أقنا با أبا عمر المهلوك من كان بيا وأني بسوق لم أزل في إفانيا تحيرت من لقيا التي كان آديا هلاني لما ضيفا مقربا على عمر يقرأ ولم يكوى أبو دين وتقوى أهو صدق والهدى ولم يرضى ما ليس علي عنه اوكي واو بحنا تبارك الله تبارك الله تبارك الله تبارك baax na tabarkal naa yaram wee tàng si lëf ñu ni ko ñeenti téeméeri xale dee nañu ci bëccëgu tey benn bëccëg te ñoom ñépp wattu nañu alquran ñu bëgg ñi wattu alquran ñu tànn leen bañ leen di jiital mu ni ku leen koy wax ku leen koy wax du teggin nga fekk nit parce que tari na alquran rek nga ni ko jihaad yi desal gannaaw kooku wax mu génn ci yow moo tax Cheikh El Hadj Omar li mu def kenn mësu ko gis moo tax qadi ma jaxate kal way ko yaay yaam boobule na aljismu ansaasu wama alqalbu naaiya wala laahiya naxnaha wala huwa saaliya tajri xawlahu alcusuru ya ashbaha annaasi bilfaruqi ya umaru moom am na tubaab yu defe ni yonent la ndax am na lu mu def te yonent yi àgguñ ci te wax bu terre à terre mën nga ko natt ci wax bu nga xam ni kawe ba ëpp na dama amoon benn baay nu nekk ak moom ci daara ji ku neexoon la nag léeg-léeg su la gisee dafa jël loxoom dugal ci sa poche ni la ku la bàyyeeg sa bopp doo dem aljanna waaw maanaam jox ma li ci poche bi gudd gàtt waaw mais mën nañ ko yéegi ci kaw Cheikh El Hadj Omar xalaat bi mu xalaat góor yu toog te duñu def dara yóbbu leen ñu xare ji ñu rey leen a ko gën moo ko gën góor ñu toog rekk duñu def dara lu dul di wax rekk ñu ngi ci koñ yi ñu ngi ci mbedd yi ñu ngi ci taatu garab yi ñooñu lay ramasser yóbbu leen ca jihaad ja ñu dee dem aljanna benn yoon
parce que moo gën